laaj boobu mbokk moomu laaj mat naa bàyyi xel mooy jigéen buy julli ndax ay tànkam sañ naa feeñ sañ naa muri ay tànkam muy feeñ. loolu day masala xilaafiya maanaam am na ak wuute ci borom xam-xam yi waaye jumhurul fuqaha moom mooy ñi ëpp ci borom xam-xam yi di ngirum Malik Shafi'i Hanbal ñoo bokk wax juñ ci wax. ñoom dañuy jàpp ne tànk yi ci awra ji lay bokk, awra ji nga xam ne moom faaw mu muur ko door a mën a julli ci lay bokk. allahumma xanaa ngirum Hanafiya Abu Hanifa ñoom moom dañuy jàpp rek ne tànk yi bokkut ci awra ji maanaam jigéen ji sañ na koo julliwaale muy feeñ. jumhur bi nag te mooy almalikiya ci la bokk, Shafi'i Hanbal ñoom dañuy sukkandikoo ci xadiisu Ummu Salama boobu te yonent bi waxoon ci ne ida kaana dir'u saabigan yughatti zuhura qadamayha nga xam ne day bum mi day jot lool ba muuraale ay dëggum yëpp loolu tax ñoom ñëpp ñu maase ñu ne kon jigéen ji faaw rek muur ay tànkam door a mën a julli. sañ naa sol ay kawas wala robb bu ñuy sol mu gudd ba tànk yi feeñ bu sujjootee nag dëgg yi feeñ ca gannaaw moom loola bu duñ ko ca boole waaye kaw tànk yi faaw mu muur ko. waa Malik sax niñ koy jàngalee ci seen téere yi moom dafa leer. Jëfar sax noonu la ko indi maanaam day wax rek ne jigéen ji moom léppam awra la ba mu des xar kanam bi ak tenq yi nga xam ne loola tànk yi duggaale na ci.